ba nga ko déggee njàngat liñ ci def. moo man bi ma déggee ñu ne limogé nañ ko man bettu ma parce que bu yàgg damay wax ne ku la abal ay bët moo la won fi nga war di xool. parce que président de la République maître président Macky Sall leeraloon na mbir yi yëpp dafa leen waxoon ne nañu liggéey kenn ku nekk lim la sas na nga ko liggéey. parce que loolu moom moo tax mu nommé la loolu moo tax mu fal la def la li nga xam ne moom nga nekk ne nañu bàyyi li nga xam ne mooy waxu 3e mandat. man sama bopp jàpp naa ne waxtu boobu jotagul c'est inopportun. parce que Sénégal mënuñu ko méngale ak Guinée mënuñu ko méngale ak Mali wala ñu méngale ko ak Côte d'Ivoire ndax emuñu foo xam ne ak tolluwaay la dañoo élire président de la République pour mu dem ba mandat bi jeex donc suñu demee moom de 6 mois dans tous les pays du monde nit ñëpp dañuy consacré wu ci li nga xam ne moom mooy aspect politique bi mais moom bilan lañ ko laaj parce que ci bilan. ci lañ ko war a juger encore en plus yéen ñëpp xam ngeen ne nomination par décret bokkul ak fonctionnaire boo xam ne kenn nommé wu la yow da ngaa nekk ci sa service. kon ci yoon dàq la yoon la ñu dàq ko ndax dafa wax ci 3e mandat loolu nga bëgg a wax. dama bëgg a wax ne su fekkee ne président bi affaire 3e mandat bi moo tax mu dàq ko man ànd naa ci à 100% parce que président da koo nommé par décret. su ko président nommé par décret moo am pouvoir discrétionnaire pour dàq la te du laaj kenn yow itam du la tàggu bon rawatina ke nag su fekkee ne am na loo xam ne bëgg ko yow ngay ñëw di ko wax nee na bu ci kenn wax kon ku ci wax dama yaakaar ne moom dafa def burn-out moom dafa suicidé wu professionnellement et politiquement parce que xam na ne su ko waxee dina daanu kon moo tooñ boppam ci li ma jàpp. alors li mu jot a def ci këru liggéeykaay bi ndax loolu kon du compter du peser ci balance. non xam nga tout le monde se vale dans l'administration kenn ku nekk fa nga nekk am na 100 wala 1000 personnes yoo xam ne mën nañu liggéey loolu donc c'est pas important xam nga li important la confiance que le chef de l'État mu am ay ñu bëri ñoo xam ne ñoo yem xam-xam mu tànn la mu jox la ko donc en réponse à cette confiance du chef de l'État yow da nga war nga consacrer wu exclusivement ci li nga xam ne moom la ñu wax même soo dee politique président Abdoulaye dafa doon wax ne dafa doon woo Bathily di woo Dansokho woo Landing Savané mu ne maa ngi ànd ak yéen xam naa ne kenn ku nekk dafa yor parti bon dafa am programme bu boppam waaye lii nga xam ne moom laay liggéey damaa bëgg yéen képp koo xam ne ànd nga ci benn aspect ci li may liggéey amal courage nga taxaw ne ànd naa ci lépp loo xam ne yow seet nga ko ba xam ne ànduloo ci yow wax ma ne ànduloo ki te nga indi beneen proposition. mais yow déjà que nekkoon nga PCA Dakar Dem Dikk ci régime Abdoulaye Wade. Christian Salvi nekkoon défunt Christian Salvi nekkoon directeur ba ngeen fay jógee xam ngeen fu ngeen mujjee ci ay digg ak ay tribunal ak ñuy tëj ne moom sax tëjoon nañ ko je pense kaso ci mauvaise gestion moom bu mu ñëwee quoi qu'on puisse dire. quoi qu'on puisse te reprocher gis nañu yoo xamante ne teg na ko comme innovation indi na ay innovation à la tête de Dakar Dem Dikk kon boog xanaa doo ni liste quand même. voilà pour dire que man liggéeyul. je connais bien Dakar Dem Dikk parce que je suis le fondateur au-delà d'être président du conseil d'administration le premier man la Abdoulaye Wade woo ci bureau am joxuma benn instrument mu ne ma Farba dama bëgg nga taxawal ko Christian Salvi maa ko njëkk gis président. parce que maa contacté ku ma joxoon en France mu boole ma ak contexte international ñoo jox Christian Salvi administrateurs yëpp ñi nga xam ne ñoo ci bokk ci les partenaires man maa leen wëri ba indi leen ñoom ay Sénartec fondation Sonatel ak yooyu yëpp donc je connais bien mais dama la wax ne la directeur Dakar Dem Dikk comme tout autre fonctionnaire amul programme c'est le président de la République mooy définir l'orientation de sa politique moom mooy si jël une partie mu jox ko un ministre ñuy dagg ci jox ko un directeur donc lu directeur bi mën a def c'est pas lui c'est une équipe générale parce que su ki président bi àndul du ko def donc il a peut-être am na peut-être conseil d'administration kon lan lay jëriñ ci kër. non le conseil d'administration bu fekkee ni président rek mooy wax ñu jëfe conseil d'administration lan lay jëriñ. non kii sax société anonyme la ça dans une société anonyme ce sont les partenaires eux-mêmes ñoom ñooy ñëw kenn ku nekk ñu toog ak président conseil d'administration bi ne état bi moo ko nommé su ko defee ñoom ñu définir quelle est la politique. mais Dakar Dem Dikk dafa nekk presque une société nationale parce que c'est pour relever le défi du transport que le président Abdoulaye Wade defoon
moom moo tax tous les progrès yi ñëw topp si Macky Sall était obligé et il a bien fait de poursuivre les investissements pour répondre à la demande publique donc yow su ñu la ko joxee da ngaa war a def le maximum possible soo ko defee dañ lay encourage ci liggéey mais cela ne veut pas dire que dañ lay jox ne la liggéeyal ma toggal ma ceeb bu neex nga togg ko ba mu ñor dem jël xorom sotti ci ba mu kii mais kenn du ko lekk. c'est ça le problème. dama ne xanaa yow doo nihiliste pour dire que il n'a rien fait parce que ñëpp gis nañ ne quand même am na lu mu jot a liggéey malgré li ñu koy tuumaal. mais loolu yéen bi ngeen fa nekkee defu leen ko woon. non bañ fa nekkee ñun ñoo ko initié. dañ doon wax sax na statut amul statut dañoo teg créer Dakar Dem Dikk ku nekk di def lu la neex. non yéen ñëpp sax yow convoqué woon nañ la ci yoon à la dernière minute on avait bloqué le dossier nga nekk en pleine campagne ci législative yi Christian Salvi prison la mujj dem parce que mauvaise gestion. non man kenn mosuma convoqué dans tout ça parce que man 2004 laa génn foofu ma jox ko Alioune Diop mu continuer nekk président conseil d'administration bi. su fekkee ne liggéey na mais tant mieux parce que loolu lañ ko doon doyee mais su fekkee dañ koo dàq ci intrusion dans la politique et dans l'orientation de la politique du chef de l'État kooku moom moo ko teg boppam cela n'a rien à voir ak la mu liggéey te la mu liggéey yow xaw ma ko man xaw ma ko parce que yow doo inspecteur d'État nekkoo inspecteur bu nekk ci ministère bi nekkoo aussi ñoo xam ne dañ leen a jël conseil bi tànn leen ne leen seetal mbir mi mais dafa am yoo xamante ne ci dégg-dégg la nga ko dégg rek. non dafa am yoo xamante ne bët moo koy joxe ñu gis ko Sénégal Dem Dikk loolu soxlawul ñuy nekk ci biir pour xam ko. Afrique Dem Dikk mutuelle de santé bi nga xam ne taxawal na ko pour jàppale ko travailler loolu kenn mënuñu ko teree bañ a gis leneen li mooy parc bi nga xamante ne bëri woon na oto yu paan nga xam ni jamono ñu fa daan jaabante oto bleu jaune yi parc ba lu bëri dafa yàqu woon et moom ba mu ñëwee am na lu mu changé foofu la Binta di waxee c'est-à-dire nit ki loo ko bañ nangul ko ne tamit xam nga nangu naa ne liggéey bañ ko liggéey am na lu ci liggéey mais mënu ma ko évaluer parce que chef de l'État président bi moom moo ne nañ jënd ay oto président bi moo ne mooy jël xaalis jox ministère des finances instruction ne ko génneel xaalis ngeen fay gars yi donc ce n'est pas son affaire lui il ne fait que gérer une société bien que c'est une société anonyme mais la mu liggéey dama leen bëgg a wax ne mayu ko droit muy dem di dugg ci loo xam ne kenn dugal ko ci. mais lu tax Dakar Dem Dikk bëri coow. à chaque fois syndicalistes yi dañuy yëngal même pas avec. non xam nga Dakar Dem Dikk li tax mu bëri coow. waaw Sotrac moo fi nekkoon. ñu dem ba Sotrac dee complètement ba nga xam ne xel dematuroon sax ne transport day am. régime mu Abdou Diouf yi dem jëli ay bus. algériens yi indi ko mais ça n'a pas été marché mu daanu. c'est dans ces conditions là que le président war damaa bëgg lii mu taxaw man ba ma koy taxawal sama 10 millions maa ko def. travailleurs yi seen siège moo nekkoon sama siège bi nga xam ne moo doon bu PDS bi nekkoon centre ville rue Joseph Gomis donc pour vous dire que ñun on a fait un effort te la société marche su fekkoon ne Moussa Diop nekk foon tam keneen daf fi nekk pour liggéey société bi léegi nag Moussa Diop bala ñoo xam lan la liggéey nañu nekk ba mu dem ba ñu def inspection ba xool ndax li mu def jubal na ko wala jubalu ko. waaw bu ñëwee ci siège APR bi ndax foofu noonu ci biir dépôt bu Wakaam la te gis nañ ko mel ni maire bu Mermoz Sacré-Cœur di Barthélémy Diaz di ñaawlu anam bi nga xamante ne moom la ñu tabaxee foofu ak tamit ci parcelle boobu ñu ngi joxe yenn yi ay ambassade alors que moom jàpp na ni kër ga nu muy doxee amuñu droit def yenn yi te moom maire yëgaluñ ko ba pare yenn yi ci yi nga xamante ne jaaral nañ ko ci kanamu notaire wax ne looloo am te jàpp na ne du noonu ba mu yóbbu mbir yi si yoon loolu itam. man xaw ma loolu exactement lu ki nekk mais li ma xam daal mooy suuf si nguur état moo ko moom. dépôt bu waaw. dama ne suuf si état moo ko moom donc état ku mu neex mu jox la ci ku mu neex mu nangu ko. parce que Dakar Dem Dikk amuloon dara. mais ku mu neex tam warut a jël suufu état di ko jaay parti APR. non attends parce que état bi si boppam kii nu mu tudd Dakar Dem Dikk amu foon dara état bi si boppam moom mooy jël suuf si jox ko ki nga xam ne moom mooy Dakar Dem Dikk. donc je ne sais pas dans quelles conditions ñoom lañ ko jaayee. mais dañu ne APR privé la li Binta foofu la ñuy tax APR privé la parti la buñ ko jaawale ak état même su fekkee njiit li mooy njiitu APR. mais APR structure privée la bu ñëw jënd espace boobu est-ce que loolu day. yow da nga ne bu mu neex mun na fa def. non da nga ne jënd soo nee jënd dafa am ko jaay dafa am ko war a jaay su dee société bi état bi daf koy jël jox ko Dakar Dem Dikk. mu bokk ci patrimoine am. non attends. su fekkee ne dafa bokk ci un patrimoine le patrimoine est indivisible keneen koo xam ne bokkuloo ci amuloo ci ndigal même état bi amu ci ndigal parce que patrimoine am la donc société bi su ñu demee yow gis nga ko pourquoi on vend des actions
pourquoi la ñuy dem ba ci yàgg ñu dindi sociétés yi di jël benn partie bu am si ñoom pour jaay ko lan la parce que s'ils veulent traverser des difficultés dans la politique des sociétés privées alors mën nañu jaay seen bien délecté wu ci pour mën a am beneen rentabilité xaalis boo xam day dugg pour ñu mën a faj beneen soxla donc loolu moom moo tax ñoom suñ bëggee jaay ñu jaay ko parce que ñoom ñoo ko moom. explication bi nga jox monsieur le ministre nga baal ma mais dalul sama xel parce que mënoon nañu état bee ko moom même su dee daf ko jox une entreprise buy assurer service public. entreprise boobu xanaa amul sañ-sañ di def du ko doxalee nu ko neexee. non sa xel mënta daal parce que su fekkee da ngay xaar ma tontu la li nga soxla. non yow mi fa nekkoon ci biir dal yow soo waxee dañuy xam parce que yow nekkoon nga ci biir. xam nga nu muy doxee. li ma leen wax mooy société anonyme la. mooy état bi la mu koy jox moom moo ko moom day bokk ci patrimoine am entièrement. waaw ba moo koy moom. moom moo koy moomal boppam parce que état bi dafa dugg ci patrimoine bi mooy dafa dugg ci alalam loo xam ne moo ko moom su koy def sax war a tàggu état bi. dafa war a tàggu les membres du conseil d'administration ñoom ñu toog ñu réunir ñu ne ñun lii lañ bëgg a doxal. c'est ça la différence donc ñoom suñu demee ba soxla xaalis ñu ne soxla ñu xaalis parce que société yëpp noonu la ñuy dundee. kon war nañu mën a jaay lu bokk si ñun pour mën a faj ay soxla suñu gisee ku taxaw pour jënd ko mën nañ ko jaay. c'est tout.